wa ginam re lem to nga ba pare bu do ado manam o teewale bon a jega sens a felaxam parce que owey ñëwna cosaan vraiment yegamanun aussi contanam ande vraiment ino kam in do fana cosaan ngar mene Adrien Senghor xaye ndefi du ande kam mbogoy no fans club Ibou Diouf en même temps a mbetoyo xulang den te ref Basile Yamay jeg ten o daya paax a paax vraiment c'est la tradition cosaano i ñëw nan wa Ibou Diouf i bug do ando wo def Ibou Diouf parce que nana Ibou Diouf nana Ndefleng i bug do ando Ibou Diouf manam bon Ibou Diouf oxe Ndefleng refum depuis 2001 maxey Ndefleng vraiment ñëw na cosaan Ndefleng it maxey gidman parce que mu refna retam maaga mu refna bisaxam maaga maxey joka den a njal a paax a paax joka njal aussi kilifa ke Ndefleng joka njal fans club joka njal aussi fogole seereer i vraiment i ndofana cosaan tout le temps ngara ren ne mbuda cosaan mbuda njom mbiya fop vraiment ta fela ouais c'est ça wa Ibou Diouf i bug do ando manam délégation def na meke xane wume organiser yo programme ne xaye bon ke ot jegna ten refu mbine Yamay a mbogit na fans club Ibou Diouf a ngara pour la première édition ino fop i ngaridoyo da ngoy aussi Ndiol Camara Adrien Senghor ga fogole seereer ne njamtit na donc c'est ça a mosa waaw wa i bug do ando meke i garna arène Adrien Senghor arène Adrien Adrien Senghor mais seereer ke ngeta a mbaka cosaan a mbaka mene Njom tous les samedis tous les dimanches Njom ka jega bo xaye a jega o feet xana jeg Njom Njom ne faganga a kitara ke ngarayo tout le temps seereer ke mene ngeta yo a ndofana cosaan ino parce que kimo yo ando Adrien Senghor a lamba e yob yo me nana mais mo seero ando a jiga yi kene mais i bug do ando num suuri ta faka mene ngel a refaga ngel tous les samedis tena mbaka wala jour férié ke mais presque tous les samedis a jega ngel soit Oussou Ndiol soit un autre artiste mais chaque samedi a jega programme Njom ne faganga artiste a garit tous les week-ends dal c'est comme ça wa Ibou Diouf a jega solo ko ni wena jaajëfalanga bu baax den teewali teew naame merci beaucoup Njoko Njal maxey content na wa Legend TV wa Ngunjaan cale ke mosa bon va ay ndamta nun nu ndamta in i ndofan cosaan wena jaajëfalanga bu baax Njoko Njal a paax Njoko Njal merci beaucoup wa Legend TV merci Undokor yan demba sar bulu jamkan tenaro kita terbawa kepada sar Basile macam sar kan siapa yang maisen Usunjol kita dapat mata terima kasih mata sar kemudian pro mereka pas menelam dan bahatem penatana kaya menado kita problem tawaran di negara batu mata utana haten yang perlu
Alexa kita ingin fatwa besar. Membanding jika pas sampai, ya jom jodohnya wasan jom naik. Membanding jika pas sampai.
Apa